nag jël na avance bu nga xamante ni nii na xaar ba génn ci soog a lijjanti ñeneen ñi mu bëri. mais diggante Reug Reug ak Boy Niang aussi dafa mel ni Franc mi war na fa mën a am adversaire. waaw ku ci daanu yëpp mën na ci am adversaire. waaw Franc kay nag moom mooy seet. maanaam mooy choisir. Franc mooy choisir. non man peut-être xam naa posé nga ko question ni Ama Baldé bëree ak Franc yow xaaroon nga ko tu l'attendais. non je ne m'attendais pas à ça moo tax ma ni stratégiquement. waaw Ama tactiquement li muy indi baaxul. parce que dafa am lu nga xam ne moom lañ ko xamee moom doomu Falaye Baldé ji moom sëll bu ndaw bi. waaw mooy bu arbitre sifflé mu dox sa kaw agressé la. donc loolu tey bu ko deful arbitre sifflé ma gis Franc Ama dellu ginnaaw. non j'ai été surpris parce que loolu. du mëninam xaw ma ku ko bëreloo. mais loolu du mëninu Ama. nit dafa am lu nga xam ne mooy sa point fort gis nga benn clé mbër daan tëj na ci làmb. dëgg la. benn stratégie mbër tëj na ci làmb. Tapha Gueye lu mu daan wax j'attaque je cogne et je gagne. ci la tëj làmb. donc tey Ama dafa nekk mbër bu nga xam ne xamul dellu ginnaaw. warul dellu ginnaaw c'est un lutteur explosif et offensif. aujourd'hui il a été vraiment très attentif te loolu moo ko yàqal làmbam. dafa déglu ki nga xam ne mooy Franc ba mu ëpp bàyyi ko mu diriger. Franc lu mu jàpp moo ko moom. lu mu jàpp moo ko moom. lu mu jàpp moo ko moom doo ko bàyyi mu jàpp la. da nga koy jéem a dóor wàññi ko bu wàññee ko nga jéem a enchaîner ak action bëre. mais boo ñëwee di dóor mu dóor. moom bu la jàppee daal la non mais Franc tamit xam nga ne Ama tey li mu bëre wax dëgg yàlla baaxul. qui va arrêter Franc. c'est la grande question 14 combats 14 victoires xale bi. njaago bi comme Modou Lo l'avait fait. njaago bi am na doole macha allah am na encadrement. am na entraînement am na gàllaaj. am na gàllaaj mais Lac Rose ni mu abordé combat bi tey noo gisee. Lac Rose avant combat bi am na ku ma si laaj ma ni ko dafa war a jege Liss Ndiago woo ko ci xeex bu dul dëgg ci moom bu yëkkatee loxoom nga jiwaloo ak moom jéem a bëre ak moom mais bu sampee jaaga xeex ak Liss Ndiago da koy dóor mu wàcc. loolu laa waxoon te loolu moo am. il a fait l'erreur ñëw xeex bu désordonné xeexu mbedd dóoral ma dóor te Liss a ko gën a dis loxo Liss dóor ko mu wàcc. jërëjëf kontaan ci yow. jërëjëf. May